بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit ñi ñoo leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax te di leen ndokkeel ci yow tedd bu sell bii di weeru koor nga xam ne dugg nañ ci guddi tey jii ñu am mbégte amaat yéene di dikkaat ak yéen di fàttali ak di yëgal ne am nañ yéene di àndaat ak weeru ko ni nga defoon ci weeru ko daaw di waxtaane xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di mel ni téere bi fiqh siira mu yàngali si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñëpp mën a di roy Yonent bi comme ni ñu ko suñu doon diglee ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ñu mën koo defee nam ñu ko digalee ngir mën cee am ngërëmam di ñaanal mu wala ñu ñëpp fépp ëbbul naa nekk koor jàmm muy ñu war démb ak ñi nga xam ne tey jëriñ tàmbali war bokk ak ñu war tàmbali suba insha allah rabbi ñu ngi ñoom ñëpp suñu doon mën a ñu mboolem jëf yu sell yi ñu ciy def ko laqal ko yàq yëgut asalaamaaleykum